asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax comme d'habitude rek di lay wax bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu vidéo wala suñu chaîne ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi te nga xam ne di nga fi jot yeneen i vidéo yu am njariñ incha allah tey nag dañuy ñëwaatee aussi beneen astuce rek astuce bu am solo lii nag boo xoolee mooy compte email maanaam lii day faral heure boo réinitialiser sa téléphone. Parfois boo xamaatul sa mot de passe wala sa compte yooyu daf la koy laajaat di la indil ay problème souvent yow mas na laa dal wala mu am kum dal nga xam ko wala tamit nit jox la téléphone am bëgg nga raxasal ko boo ko raxasalatee mu la laaj ay compte te compte yooyu parfois tamit ñu si bëri da si am ay problème di dugalaat seen compte yooyu wala ñuy jéem a créer yeneen mu leen indil ay problème souvent heure boo raxasee téléphone bi rek nga defaat ko mode usine nga réinitialiser ko daf lay laajaat compte bi nga dugal ko heure boo xamul compte boobu nag daf lay indee problème léegi nag dañ leen indil benn astuce bu xamante ne si ne heure boo ko activé rek heure boo raxasee sa téléphone nga defaat ko mode usine mooy nga réinitialiser ko du la laajaat benn compte bi du dañaale quoi astuce boobu lay ñëw si option boobu la lay ñëw wala naka nga koy activé si sa téléphone muy nekk astuce boo am solo. léegi dañuy ñëw ñu dem suñu paramétrage par exemple ñu jaare ko ni dem suñu paramétrage soo demee sa paramétrage nii pour loolu nag da ngay am il faut nga activer mode développeur par défaut nag téléphone yi duñ wàccaale mode développeur mais yow yaa koy activer boo bëggee mu am si sa téléphone def nañ si ay vidéo tolloog 2 vidéo yaakaar naa ni activer si mode développeur nag ñu si koy activer si téléphone. léegi day dem suñu option développeur ñu mën a activer loolu réinitialiser téléphone nag boo ko bëggee def tamit am na ay vidéo yu si def moom tamit boo ñëwee fii si système di nga ko gis fii nii boo xoolee mi ngi indil fii réinitialiser option boo si duggee fii mën nga fee raxas par téléphone bi am na bu xamante ni si boo ko réinitialiser préférence bi lay dindi am te boo ko defee pour paramétrage si xamante ne si ne moo nekk si téléphone bi yëpp lay dindi. en plus bii nii tamit muy effacer tous les données réinitialisation mode usine bii boo ko defee maanaam moom données yi nekkoon ci téléphone bi yëpp ak compte yëpp moom la lay dindil quoi bii nag moo tax ñuy def option bii ñu leen di waajawal option bii nag boo ko defee nga raxas lépp boobaa daf lay boo ko bëggee taalaatee téléphone bi bu tàkkaatee daf lay laaj ay compte email yooyu fekkente ne jàppoo ko wala nga fàtte ko daf la koy laajat boobaa mën na la andil ay problème ngay nekk foofu di créer waat ak yooyu. option bi ne lay bëgg a wan nag heure boo ko activé rek heure boo raxasee sa téléphone compte bi du dañaale quoi bu raxasoo day tàkkaat rek mu ñëwaat doo si defaat benn compte pour loolu nag da ngay ñëw fii si option développeur bi foofu nga ko mën a amee léegi dañuy dugg option développeur léegi bu ñu duggee option développeur dañuy ñëw fii boo xoolee moo nekk nii déverrouillage OEM bi moom ngay activé boo xoolee mi ngi lay defal fii autoriser les déverrouillages des charges de amorgue moo nekk nii voilà léegi das koy activé heure boo ko activé nag daf lay laaj code mais code bi maanaam sa code bi nga xamante ne si ne mooy sa code verrouillage écran bi moom la lay laaj nga dugal ko rek boo ko dugalee automatiquement day daal di jàll léegi boo ko jàllee boo xoolee mi ngi lay indil fii autoriser les déverrouillages OEM bi mooy dafa lay avertir lu xamante ne si nag fonctionnalité bu xamante ne si heure boo ko activé rek appareil bi maanaam day détecté wu si paramétrage yëpp da siy détecté wu mais heure bu xamante ne si ne def nga sa téléphone nga réinitialiser ko compte bi du dañaale heure boo taalaatee rek compte bi daf la koy day tàkkaat maanaam du aaja ngay dugalaat sa compte yooyu boo kii rek compte bi automatiquement du dañaale quoi. lii nag bu fekkante ne yow mën ngaa jàpp sa ay mot de passe wala sa compte wala nga am foo koy noté du aaja nga koy def mais souvent lii def ay day dal na ñu bëri soit nit jox la na la raxasal ma sama téléphone wala yow nga raxas sa téléphone parfois nga fàtte mot de passe wala compte bi nag ñu si bëri day ñëw si yoon na la raxasal ma sama téléphone bi surtout suñu mbokki jigéen am na ñoo xamante si dañoo xamul si téléphone lu bëri mën nañoo raxas seen téléphone duñ jàppate seen compte ba suñu mot de passe duñ si jàppate dara bu ko defee boobaa loolu day am problème. mais bu fekkente ne yow da nga koy raxasal mën nga activer lii heure boo activer lii boobaa boo ñëwaatee fii rek da ngay taal téléphone bi da nga koy raxas rek da nga koy réinitialiser boobaa compte bi du dañaal da ngay tàkkat doo si am benn problème mais bu fekkente ne yow say mot de passe yooyu mën nga kaa jàpp du aaja ngay activer option bii nag personnel ñun nag duñ ko activer ndax
mën na noo jàpp am na suñuy mot de passe ak suñu kii dañ koy noté fenn ba heure buñ ko réinitialisé daan ko mën a selawat daan mën a ibbiwaat compte yi dugal suñu compte pour carré ñu xamante ne si ne duñ jàpp seen compte yooyu bu ñëwee fii daan mën a activer mode bi quoi c'est facile quoi. Voilà, j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax na rek bi dee c'est la première fois rek ba tey ne yaa ngi doog a tomb si vidéo bi ñu ngi lay invité nga abonné da ngay bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir ay yeneen vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.